hi karatay ni jeex na foofu la yem lii moom yaakaar naa jërul sax dem daara di jàngi boo jàngee mën nga ko boo jàngul mën nga ko boo firee ji mën nga ko boo firuli ji it mën nga ko booy dugg ci oto ngay yéeg ci sareet ngay war ci moto borom jakarta yi maa ngi leen koy baaxee da ngay wax bismillahi karatay ni bismillahi karatay ni benn yoon rek baax na boo ko waxee loo ëpp benn nit yàqul dara bismillahi karatay ni bismillahi karatay ni bismillahi karatay ni ok boo ko defee incha allah foo man di jëm da nga mucc kon loolu yéen ngeen bàyyi ci xel beneen bi ci toppaat ba tey mi ngi jëm ci wàlluk accident xam nga yi dañ leen koy jox pour ngeen prévoir damay jégg sax ñi yëngu ci wàlluk transport ñuy wax ne prévention routière lii mën na cee bokk mën naa jëm ci prévention yooyu nga xam ne mooy aju ci wàllu transport mu di dem ak dikk kon lii mën na cee bokkaale ñoom itam ñu jël ko dafay baax nag yu mel nii lu mel ne bismillahi karatay ni bu ma sañoon dina am ay baay defal yàlla yoo xam ne nañu dem ci gaaraas yi bind ko fa maanaam dem ci gaaraas yi fépp foo xam ne rek oto dana fa taxaw ay nit di fa dugg nañ fa bind bismillahi karatay ni bu ko defee ki ko fàtte woon sax bu ko gisee rek xelam dana ci dem loolu ku ko def liggéeyal nga yàlla bu la yàlla mayee fan wu gudd da nga ci am tiyaaba boo faatoo it da nga ci am tiyaaba ndax ku ko wax bu muccee rek da nga ci am tiyaaba dem leen bind ko ci gaaraas yeeg ñi am seeni oto bu fekkee mën nañ koo bind aw këyit taf ko ci biir oto bi bu ko defee ku dugg rek yem ci dana leen dimbale it yow chauffeur bi ba dootoo ko fàtte waaye incha allah daal képp ku ko wax dugg ci oto wala ci sareet wala lu man di doon luy daw wala ngay dugg ci sànce wala ngay yéeg wala ngay wàcc moo xam ngay gas teen booy dugg ak lu man di doon waxal bismillahi karatay ni bismillahi karatay booy toog booy dugg ci sab oto na nga wax bismillahi boo toogee nga wax alhamdulillahi téeméeri at boo ko doon dawalit oto boo dugg na nga wàcce ci jàmm te benn jafe-jafe doo ko ci am booy dugg te loolu yaakaar naa ne yomb na xam nga am na ñaan yoo xam ne des fois mën naa compliqué maanaam mën naa gudd ba tax xëy na mbokk mi nga xam ne da koy dégg du ko mën a def wala mu xaw a jafe ci moom waaye bii moom yaakaar naa ne mbokk yu bari danañ ko mën a jëfandikoo te it yomb naa jëfandikoo te efficace na booy dugg da ngay jiital sa tànkum ndeyjoor wala boo jiital rek dugg rek nga wax bismillahi booy dugg boo toogee ba noppi nga ne alhamdulillahi incha allahu taala loolu képp koo xam ne def nga ko dugg ci oto boo dugg incha allah di ko wàcc ci jàmm